wala ki war a jiite Sénégal man yërëm naa ko. bon futti mata timpi tampi kaay ba lijjanti la luy problème président dañ koo xaar gauche mu jaar droite. explique-toi yebbeekul ma mën a xam pourquoi nga wax loolu. parce que fi mu bàyyi Sénégal la. daf ko bàyyi fi yéeme fu doy waar. benn impasse dafa ñëw ci benn impasse rek jël Sénégal da ko fa deñ ak teg. ah Fatou impasse nga wax de maanaam guuta su ma la déggee day mel ni da ngay wax président dafa yàq réew mi. président ci moom la ñu amee lu ñu mosul am ñu ngi doon def loo xam ne di jëppandiku. kenn amul woon fitu def ko ci temps Abdoulaye Wade. temps Abdou Diouf xalaatuñ ko woon. da ngay dëggal loolu mu def lan la. bu ñu demee bay saaga constitution dem bay saaga njiitu réew dem bay saaga ay kilifa dina kilifa aada président Macky Sall moo ko nangu. ah loolu moom daa mel ni dëgg la nag ndax yow mii ak sa frère Kaliphone loo leen waxul ci lu bon ci àddina dafa amul. pourtant mu ngi leen di bàyyi ngeen di yor image am li nga souligné nii moom lu leer naññ la yàllaa la ko tax a wax. kon tey jii defar na Sénégal ci loo xamante ne nii defe naa ku mën a ñëw yéen bi dina dis si yow trop loolu sax. man li ma gën a gis mooy yow mii yaa yenu lu diis. lan la président def lu waral nga yéene ko lu ñaaw futti mata yow tamit. 2013 2019 la sama sëy tas ndax président Macky Sall. oh Massa loolu moom lu diis gann la ci jigéen Massa loolu noo ko dundee. mu metti woon lool. Massa waaye comme weesu na rek xanaa nga xool loo koy wax rek mu jeex. amatuñu dara luñ mën a wax. loolu tamit c'est pas faux nii kay yéen rek a ñàkk loo leen wax noppi rek a leen war mais guddi bi mu waxee bokk laa la bëggoon gis xam naa yaa ngi doon xaar mu ni day bokk ba nga fekkee lu koy ñaawal ndeysaan noo dundee sa gàcce ak échec. man mënu ma woon nelaw. doo nelaw kay sa xol neexul woon xam naa soo sañoon gis torox tàngeem. am na benn làkk dëgg ci mu ne taasukat mun a wax guddi tey sa noonu du nelaw. waaw kay leer na moo taxit guddi googu ay noonam nelawuñu. man mënu ma woon nelaw. ok loolu wax nga ko noo ko dundee laa la laaj. parce que man dama jàpp seen affaire dafa mel ci man comme léeboon ak lippoon. amoon na fi waaye dootu fi am bu soobee yàlla yow mën nga maa waatal ni amu ci woon benn njort bu sew. njortuñu ko woon. xaaroo ko woon tuuti sax bokk yaakaar ngeen wax de. xaaruñu ko woon. moo tax seen préparation rëy na ku nekk bëgg a gis président torox. daf leen mbas yéen ñëpp nag. am na ay leaders yu bëri yoo xam ne dem nañ ba seeni région naan région nag Matam di bii au deuxième quinquennat. président Mbass. Doudou Ka dem Casamance naan Ziguinchor bii au deuxième quinquennat Tamba bii au deuxième quinquennat. président Mbass ñoom ñëpp te li ma ci métti nag confiance bi ngeen doon demee. osé nag. waaye on était confiant. yéen kay vous étiez confiant des confiants. mais nag mu wane na gor la. heureusement pour lui que topp leen bu leen mbasee doon gor kon yéen ay lan ngeen. mu wane na gaar mi la. kon yéen doo leen gaar mi. mu wane na nit ku am kàddu la. billaay président bokkul ak yéen yaakaar kon yéen bokk bàkkaar. ndax kàddoom la sàmm ba fii moo tax kàddoom moo ko teree bañ a dem. maanaam daal en fait yéen kàddoom ngeen bëggoon mu wàcc. vraiment da ngeen koo bëggoon tayle te limal ko ndeysaan. mënoon na woon a dem mënoon na woon a forcer parce que boo seetloo ñun du ma ne Sénégal sax pays d'Afrique yëpp. nit ku ñuul daa bëgg nguur. nit ku ñuul daa bëgg nguur tax ngeen ne kon président day bëgg nguur. yéen da ngeen ko respecté wul nag en fait. loolu kese la. xaaru ba ñu fokkati nguur si loxoom. dafa xaar ba ñu téye loxoom ci ndab li dafa na doy na abana. li ko ci naroon fekk yëpp ngeen xam ko ba noppi ne ko dugalal sa loxo ci ndab li forcel xam na tey ki ko bëgg dëgg ak ki koy dóor seen intérêt rek ngeen ko toppee. zircon bii feeñ gaz bii feeñ pétrole bii feeñ Alioune Sall jaay na ba ñuy laaj ci luy 400000 ci waxtu jaay lañ toll. fii mbiri feeñee fala ko président Macky Sall ne ko doñña teg ko fa dem woon ko ginnaaw. ngeen sante ko yàlla dafa dul seen wërsëg seen intérêt rek yéen di ko bëgg-bëgglu di ko signe di mat di ëf. président rek laa bëgguma keneen ko président. ay dóor la. bëggoo ko fenn boo ko bëggoon doo bokk ci ñi koy encouragé ci li ko waroon toroxal gàcceem nga bëgg waaye moom bëggoo ko moom sax li ma leer mooy bëggu la muy clair. boo dégloo ci biir discours président nee na man Sénégal laa bëgg. moo tax it seppi na leen ci ni yàq bu nëpp bëggoo leen Sénégal léegi nga transhumé yàq say morom daw ñëw ci Sonko. mosuma transhumé. di nga ko def de léegi nga ba fi président toppi keneen boo ñëwee ci Sonko moom patriote yi nga fi fekk. xaw ma kenn ku du président ku nekk ñëw na ci man. ah da ngaa profité ci ñooñu di ñëw bokk. say mbir leeratul de bu ci Sonko bokk rek. président rek laa bëgguma keneen ku du président. yaa wax loolu mbaa wóor na avant moom amul kenn. avant moom am na ko fi jaaroon. du lii laay wax kon du moom kese. après moom nag comme ci loolu lañ toll mbaa keneen du ñëw rek. après moom it dina am ku fi ñëw. ok doy na quoi wax yow perte temps la. defal lu la neex futti matat timbi tampi.